am sa yërmande waay di wax ñun xamuñu lu waay di def ñun xamuñu lu waay di wax ñun xamuñu lu waay di def ñun xamuñu ndegam ne moom mi bokku ca ko man na doon min gisuñu xolum cofeel bi ci man si xolum cofeel bi ci man si moo tax ma jóg man di la way yaram nga kenn bañu la waay di wax man xamu man waay di wax man xamuñu ndegam ne moom bokku ca ko man na doon gisu Serigne Cheikh Mbacké Diouf man de maa lay nuyoo la ilaha illallah la ilaha illallah Serigne Cheikh Mbacké Diouf man de maa lay nuyoo Allah xasaayo kari ñaan di xëy di gontu fanaan Allah xasaayo kari ñaan di xëy di gontu fanaan Allah xasaayo kari ñaan di xëy di gontu fanaan Allah xasaayo kari ñaan di xëy di gontu fanaan alhamdulillahi ki may xamal bu wérte di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam alhamdulillahi ki may xamal bu wérte di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam yéen gaa yi diine jege leen ma jàngal leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen ma fecc tey ay fas-fasam koo xam ne xam na lii na xam ku ko xamul ma wax mu xam xam lu xamul day taxa xam loo ku xam day dolli xam te lii ma leen di bëgg a wax day daggi xol dëggali wax jagali jëf te ku ko wax jariñu fii ak fanu jëm mësuma leen a waxi neen mësuma leen a waxi neen mësuma leen a waxi neen te lii ma wax du waxi neen lii wayu xutbu la du neen yu def wey ñu dul kemam naa sant yàlla mi ma may xutbu bu mat mu di ma may di fay ay di dàq